الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم الجحيم لترون الجحيم ثم لترونها عين الجحيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله صدق الله العظيم وبلغ رسول الله بالصلاة الكريم. ما شاء الله wax na saar wu am solo muy ëppalante ci ay alal mën nga ko wut ngir jaamu ko yàlla waaye bu fekkee tamit da ngay ci ëppalante loolu la ci yàlla wax alhaakumu takaasur alal ku ngeen la leen ko yóbbu rek mooy ëppalante ay alal am naa barab sàngam nangam am naa nangam kenn ku ne mel dañuy dàq hatta surtumul maqaabir ba yegg sax ci dem ci maanaam fa ñu suul way dawli ya di wane ni man sama maam nii la mel nangam di ëppalante ngir ëppalante rek hatta surtumul maqaabir kalla yàlla ne uy sawfa ta'lamuun xal ngeen a xam suma kalla sawfa ta'lamuun kalla law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al jahiim summa la tarawunna aynal yaqiin su ngeen xamal dëgg da ngeen bàyyi xel jahiima nga xam ne alal ji amul solo li ci ëpp solo alal ji boo koy fàgg nga fàgg ko ngir jaamu ko yàlla waaye doo ko fàggu ngir ëppalante loolu nañ ko moytandiku bu baax a baax. alal dee su ko wut ngir ëppalante des koy wut ngir jaamu ko yàlla lu jar a bàyyi xel la kii wut alal ngir lu mu jaamoo yàlla mën naa am étage fu nekk waaye li ci jublu lépp rek ngir jaamoo ko yàlla nag mën koo fàgg ngir say njaboot wala nangam waaye ab lim ak foo dem buñ ne am nañ. kër saa bu kenn ne am na kër sangam nga ko ma ne am naa kër sangam nangam loolu rek ak foo dem di wonewu loolu mooy di baaxul ci ab jullit nañ ko moytandiku bu baax ak pëlante alal nañ ko moytandiku la bayaan fi ñu koy dooree mooy koor gaa ngi ñëw yan ci yàlla yóbbu ak jaam comme man di doon islam dafa mas a aay naka jekk xool ci say gët loo xamante ne bii jàmbar bu jigéen la moo xam soxna la ngay waxante moom ay baat yoo xam ne dangay day neex ci yow loolu dafa aay wala nga di ko xool di koy xool di ci bég ci moom te du sa soxna waaye nag weeru koor moom da cee gën a aay ndax mën naa am boo yore sa téléphone di jokkoo jigéen ba ci sa soxna bu sa mas yu génnee da yàqu koor gi te yàlla na yem ci mas yu waaye bu génnew man yu day yàqu koor gi da ngay fay bis da ngay kafaar moo tax téléphone yi koor gi moom lépp lu jëm ci wax ak sa jigéen sa soxna wala jàmbur bu jigéen dafa xaraam moom loolu di leen ko moytandiku ci weeru koor gi ndax la ca mën a juddoo soo noppee mas yu génn ci yow koor gi yàqu na da ngay fayaat booba bis te bis ba bu mas yu génnee doo sañ a lekk doo naan li des ci bëccëg gi da ngay wéy noonu da ngay def insaan te bu koor gi jaaree da nga koy fay kon ñoo ngi ñaanal ñëpp ñu moytandiku loolu. leneen li ci des ab soññee la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel sëñ bi dina ñëw ci leeral loolu muy tey fii ñu nekk nu yar suñu njaboot yi xam ne ñun ñëpp ay jullit la murit la keeb tijaan la keeb xaadir la loolu warut a dugg ci suñu biir bay andi ay wuute gis-gis loolu nañ ko moytandu tey noo ngi fii noonu ñi nga xam noo nekk ca daara Sëñ Tuubaa dafa jàng daara ji dañ koy defar tey bi ñëwee waa kër Cheikh Sidi Alaaji Maalik nga xam ne barab bi ku bëgg lu baax soo fi ñëwee boo fi duggee say xol day seet ndax lan dañ ko fee def ngir islam dong nga tax ñu def ko amul kenn ci ñoom ko sañ ni barab bi nangam maa ko fi moom jëmmi yàlla ak jaamu yàlla rek tax ñu def ko bi islam bi daara jee amee jafe-jafe bi ñu leen ko waxee ci saasi dañ ko jàppandal daara Sëñ Tuubaa Sëriñ Juuf mi jëwriñ ji mi ngi nii toog ak Yaram Mbaay mi ci doon dox ak Sëriñ Musaa Sall kon njaboot yi nañ leen yar ci ni man kat tijaan bi mooy sama mbokk xaadir bi mooy sama mbokk laayeen bi mooy sama mbokk ndax mbokk goo fi gis ku du mbokkul islaam du mujj fenn fa islaam na fexe fe suri fa laa ansaaba yow ma isi bis bu yàlla walee bufta bi askan amatul de askan amatul te li gën a yéeme lu nu jege dañ koy dund di ko gis fi mu nekk nii nit ki mën naa jur doom
mu faatu du ko doon doom du doon baayam baay du doon doom lu koy waral bokku leen diine bu boobaa lu ngeen doonante te nit ki mën naa takk koo xam ni bokku leen dara ci deret takk ko soxna mu faatu ngeen doonante loolu islam rek kon loolu li ngi ci dégg mooy bokk uxuwatul islam bokk gu am solo bokk gu fi waay man di wax bokk l'islam rek mooy li am solo kon lii lu fi yàlla defal tija suñu mbokki tijaan yi def ci zawiya bii waa kër Sëñ Tuubaa defee kër waa Ñaseen ña defee kër loolu lépp turu islam lañ ko fi defee kenn ku ci nekk jàpp ci sa kéemtulaay kàttan te jàpp ni tijaan bi mooy sa mbokk laayeen bi mooy sa mbokk xaadir bi mooy sa mbokk wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax tafadal maskura at-tarjama bi lughal ittaari. Assalamu alaikum. Oggi prima di iniziare volevo parlare del fatto che visto che siamo nell'altro gara, perché oggi ci siamo comportati bene rispetto a quando siamo nel nostro, perché oggi rispetto alle altre volte magari noi non abbiamo fatto cadere il latte, il pane non è stato sprecato, non l'abbiamo buttato e l'andare in bagno non è stato un continuo e via e vai. Quindi quando siamo qua solo perché non è nostro cerchiamo di comportarci sia come ho fatto oggi anche nell'altro gara, così i nostri aiutanti si portano ogni giorno alla colazione e non hanno problemi. Poi il brano di oggi riguarda, visto che Ramadan, il mese di Ramadan sta arrivando, nel parlare o guardare le ragazze per noi ragazzi, ma anche per tutti, perché questo può rovinare sia il nostro Ramadan e anche quel giorno dobbiamo recuperarlo. Dobbiamo magari guardare delle foto, delle immagini di ragazze o parlare con una ragazza, anche se fosse la nostra ragazza, noi non possiamo farlo nel mese di Ramadan. Assalamu alaikum. Jazakallah khairan jazaa kon dañ ko waxee rek di ko defee ci kanam tuuti ko yàlla mëndoo nga ñëw ci ñaan gi ñaan suñu maam Cheikh Mbaye suñu champion ak suñu Abdou alhamdulillahi al-karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan